tey ci vidéo bi di ngeen découvrir loo xam ne dina leen changer seen vie fii nii ci Afrique parce que dinaa leen wan benn plateforme boo xam ne dina leen permettre léegi même di ngeen am compte PayPal même compte YouTube très facilement te di ngeen ko mën a defal seen bopp valider chaîne YouTube nekkatul problème. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Ça fait très longtemps même je dirais même très longtemps plus de 3 mois que defuma même bu dee benn vidéo sax waaye tey nag lu tax ma deful ma benn vidéo temps yi yëpp naa leen jox benn brief temps yi nag dama nekkoon ci ay affaire projet yoo xam ne dama koy développer donc personnellement développer ay projets yu bees ay idées yu bees moom moo taxoon gisoo leen ma te yooyu xam ngeen ni day laaj concentration moo tax mënu ma woon boole en même temps di def vidéo ba pare di defaale ay programmation ak yooyu. tey nag dama leen di présenter benn application boo xam ne maanaam benn plateforme du moins boo xam ne maa ko développé personnellement te plateforme boobu noonu dalay permettre ngay jënd ay numéro maanaam di jënd numéro di valider sa bopp lépp c'est sa Wave directement ngay jëndee numéro doo utiliser carte bancaire Wave wala Orange Money wala bépp transfert d'argent bu ne Sénégal sauf ay Wizall ak yooyu te du Sénégal kese même yeneen dëkku Afrique yi mën nañ ko utiliser d'ailleurs dinaa leen présenter sama chaîne bi ngeen gis nii pour ñi nekk pour ceux qui ñoo xam ne français lañ dégg donc chaîne boobu noonu après dinaa ko def ci description bi incha allah. tey nag plateforme bi ma leen di présenter mu ngi tudd One SMS One SMS nag benn plateforme la boo xam ne da lay permettre nga jënd numéro soit par activation wala par location. ñaar yooyu noonu nag dafa am lu leen di kii lu leen di séparer bu nekkee par activation nga bëgg maanaam da ngay jot benn numéro boo xam ne da nga koy jënd léegi boo ko jëndee bu fekkee dafa jot SMS rek automatiquement da lay facturer waaye bu fekkee numéro boobu jotu SMS automatiquement da lay rembourser sa xaalis ci plateforme bi donc amul benn risque même boo fekkee boo jëndul numéro mu nga activer bàyyi ko noonu bu expiré sax automatiquement da lay rembourser sa xaalis amul benn risque te ba pare di nga mën a inscrire di nga mën a am jënd numéro yu bari selon service bi nga bëgg ay Snapchat ay WhatsApp créer compte WhatsApp am numéro France numéro États-Unis lu la neex comprendre nga donc loolu léegi nekkatul problème. deuxième kii bi nag moom mooy location bi ñu koy faral di utiliser mooy par exemple dafa am ñaari type nag de location selon service bi ngay utiliser par exemple des fois di nga nekk di réinitialiser sa Google wala sa benn application Snapchat mu lay laaj code ba pare nga jég saa génnaat mu laajaat la beneen code donc imaginez nga jënd benn numéro activation mu laaj la code nga dugaat mu laaj la même code ci numéro boobu xam ngeen ni doo ko mën a jotaat donc solution boobu moo tax ma créé partie location bi di nga mën a louer numéro entre 4 heures ba 1 mois 4 heures de temps ba 1 mois selon type de service bi nga choisir donc voilà boobu noonu boo louer numéro par exemple entre 4 heures de temps mën nga jot SMS si service bi nga choisir donc pendant 4 heures de temps wala pendant 1 mois ça dépend mais les prix varient aussi dinaa leen wan loolu yëpp ci biir plateforme bi aussi mën nga aussi jënd numéro location bu ñuy woowee location complet maanaam full rent en anglais location complet bi nag da lay permettre nga jënd benn numéro ci benn dëkk boobu moom da nga koy louer entièrement bépp service ak bépp SMS boo la neexee numéro boobu mu nga ko dugal Snapchat mu nga ko dugal Google mu nga ko dugal YouTube fu la neex mu nga ko fa dugal mais problème location complet bi mooy bëriwul ay dëkk yoo xam ne compatible na mais location complet bi comme ni ngeen koy gisee mooy gën a cher donc c'est probablement normal parce que location complet foo ko léegi mooy numéro bi yow ci boppam lañ koy déjji donc voilà plateforme bi nag c'est 100% fait par mois donc lépp maa ko def API yeeg yooyu noonu paiement yeeg yëpp donc prix aussi je les ai mis yoo xam ne di nga xam ne tax dina yomb te nit ñëpp dinañ ko mën a utiliser donc activation bu nekk 100 francs la lay coûter mais dinaa leen ko expliquer léegi ci téléphone bi comme ça ngeen gën a comprendre sinon soo nekkee di wax nii mën na leen xaw a jaxase tuuti ñu dem on y va ci téléphone bi comme ça ngeen comprendre nan la ñuy inscrire ba nan la ñuy def ba jënd suñu premier numéro. donc bu ñu ñëwee nii suñu téléphone lan la ñuy njëkk a def dañuy dem ci suñu Google mën ngeen dem aussi ci description bi di ngeen fa fekk kii One SMS bi directement lien bi di ngeen ko fekk ci description bi ak ci commentaire yi mais bu leen neexee ngeen ñëw Google ngeen bind One SMS donc séparé wala kii wala collé di ngeen di gis premier site bi ngeen di gis nii da leen di bindal One SMS comme ni ngeen ko gisee numéro virtuel One SMS bu ngeen ci bësee ka nga nekk ci ordinateur nag wala ci téléphone même chose lay nekk li ngay def ci téléphone ak ci ordinateur lépp a yam donc c'est la même chose donc xaar leen ma actualiser
bu ngeen ñëwee gis ngeen plateforme bi moo nekk nii donc xaar leen ma déconnecté instant yi dama connecté ak sama propre compte mais dinaa leen présenter tuuti plateforme bi comme ça comme ni ngeen koy gisee nii gis ngeen nag plateforme bi mu ngi nii c'est voilà c'est comme ça après ni ngeen jox seen idée si côté design beeg yooyu fii nii dina la woon pourquoi choisir woon SMS par exemple wax la lépp li si war a nekk donc dina la woon aussi comment ça marche mun nga am aussi leneen ba pare numéro one SMS mun nga ko utiliser par exemple di partager sa xarit yi donc ñoom boo leen partager bu ñu recharger minimum 500 après da ngay jot 5 tokens de one SMS ñoom ñu jotaat 5 tokens donc ku nekk 5 boo partager sa lien de parrainage prix yi nag ñoo nekk nii donc prix yi mu ngi nii donc à partir de 500 jëm kaw donc ba ay 15 000 par pièce. donc voilà léegi nag lan ngay njëkk a def mooy bu la neexee nga bës commencer maintenant comme fi ngeen di gis nii commencer maintenant léegi nag fii da ngay inscrire ak sa kii donc sa tour comme par exemple donc ok léegi nag su nga dugal sa adresse email donc xaar leen ma dugal adresse email. donc boo defee loolu noonu yëpp dugal say information nga accepter conditions d'utilisation yi da ngay bës inscription. boo bësee inscription automatiquement dalay wan ni kii nga jot nga benn email donc da ngay dem ci sa compte Gmail donc nga actualiser donc boo duggee sa compte Gmail automatiquement da ngay bës confirmer mon mail gis nga boo confirmer automatiquement dalay indi ci one SMS boo ñëwaatee nag sa navigateur bi donc comme ni nga koy gisee nii di nga gisaat ni one SMS bi ñëw na donc boo bësee ci logo bi di nga gis ni sa solde di nga ko gis ak yooyu noonu. fii nii nag naa leen expliquer fii mooy partie recharge bi tableau de bord bi mooy menu bi ngeen di gis nii donc voilà ak partie rechargement bi historique bi maanaam fii ngeen gis seen commande yi ngeen def ak seen transaction yi donc fii lépp a ngi fi nekk donc di ngeen gis lépp. léegi nag partie parrainage bi moo nekk nii donc bu nekkee da ngeen bëgg inviter seen benn xarit da ngeen di ñëw ngeen copier seen lien envoyer ko seen xarit boobu bëgg inscrire ci one SMS pour nga xam ne su inscrire di ngeen ko gis fii da ngeen di gis fii nii lii email am ak yooyu di ngeen ko gis fii voilà. léegi nag bu ñu expliquer parrainage bi ba pare comment utiliser nag fii utilisation bi la da lay war nan nga koy utiliser donc après foofu noonu mun nga contacter one SMS wala bu nekkee da nga am benn problème de recharge wala yeneen façon problème mun nga ko def wala sinon nga contacter one SMS par mail wala par WhatsApp donc voilà. léegi nag première chose mooy nan la ñuy def ba jënd numéro gis nga point d'appel bi ngay gis ci suuf donc xam naa ni foog ma sori tuuti comme ça ngeen gis yëpp gis ngeen genre touche appel bi boo ko bësee da lay génneel service yi nga mën a jënd donc selon gis nga par exemple am na ay Alipay Google et cetera Tinder Viber et cetera donc Twitter bëri na ay service lii mooy système de location bi activation bi du moins système de activation bee nekk nii système de location bi comme li ma leen doon expliquer mu ngi nii par exemple mën nga choisir benn service. léegi gis nan lay louer donc selon par exemple lii di nga gis ñaata temps nga ko mën a louer donc pour rappel aussi un activation bu nekk 100 francs la léegi nag boo bësee location complet fii moom ay numéro nga mën a louer numéro mais dëkk yi bëriwul quoi donc voilà. mais bu ko defee dañuy commencer utiliser one SMS première chose daal la ñuy njëkk a def donc mën nañ utiliser aussi lien de parrainage bi may def ci kii bi donc bi may def ci description bi. donc di leen fàttali aussi que mën ngeen utiliser Google directement bu nekkee Android ngeen yor même iPhone sax mën ngeen utiliser Google pour connecter wu moo gën a yomb fuuf nga xam ne du ngeen sonn da ngeen di ñëw bës rek du jar sax ngeen di valider ay mail mais bu nekkee que da ngeen bëgg aussi connecter wu ak seen email mën ngeen ko def donc c'est la même chose donc voilà. léegi je pense que données yu ma dugal moo correctul léegi directement nag dañuy ñëw recharger suñu compte one SMS da ngeen di bës ci 3 points yi ci kaw. après bu ngeen bësee 3 points yi automatiquement da ngeen di bës recharger boo bësee recharger nag fii da ngay sélectionner ñaata nga bëgg donc dina la woon aussi activation bu nekk par exemple activation 100 francs par unité donc looy gën a jënd lu mag muy gën a prix di gën a wàññeeku donc am na 50 activation am na 100 activation donc lii yëpp am na donc ñun dañuy ñëw jënd bu 50 activation bi presque 5000 la donc 4250 c'est pas beaucoup. léegi nag dañuy ñëw bés wala plus que ñu jënd bu 100 activation bi pour mu mën a kii donc ñu gën a mën a tester léegi dañuy ñëw bés payer maintenant automatiquement dañuy xaar mu yóbbu ñu fu ñuy fayee donc
ça prend du temps un peu parce que internet bi c'est un peu trop lent. léegi nag fii dañuy dugal numéro Wave bi ñuy fayee après ñu bës par Wave donc da ngay bind numéro Wave bi nga bës par Wave xaar leen ma dugal numéro bi. donc dugal naa numéro bi léegi ba pare damay bës payer automatiquement gis ngeen daf may indi sama Wave après pour ma fay ma bës confirmer automatiquement donc daf may yóbbu si woon SMS xaar leen ma fay wifi bi puisque c'est très lent. donc bu ma yóbboo si woon SMS gis ngeen paiement réussi gis nga jënd nañ ñaata yaakaar naa 100 pièces donc comme que fay nañ ba pare léegi boo ñëwee si historique instant yi 0 la def dañuy actualiser xool que 100 pièces yi ñëw na waaw mu ngi nii transaction 100 pièces en attente léegi ñu xaar parce que normalement voilà donc gis ngeen am nañ bonus 5 parce que saa yoo kiiwee rek saa yoo utiliser lien de parrainage rek da ngay am bonus 5 ki la parraine am bonus 5 donc gis ngeen 105 la ñu am. léegi nag bu ñu ñëwee fii nii mën nañ jënd léegi benn numéro comme par exemple bu ñu soxlaa numéro WhatsApp ñu ñëw sélectionner WhatsApp ne numéro WhatsApp lañ soxla ñu dem sélectionner ban dëkk comme par exemple France donc numéro WhatsApp France lañ soxla mu ngi ñuy dikkee 132 dafa xaw a cher parce que boobu noonu kiiwul boobu amul jotuñu kii bi maanaam jotuñu am même prix que même kii ko boobu prix bi ñu am du moins tolloowul ak loolu donc ñu dem xool par exemple ñu sélectionner Canada donc numéro Canada ñu bës activer donc boo activer benn numéro gis nga nii lay def day nekk en attente de SMS léegi boo bëggee nag utiliser numéro bi da ngay dem copier numéro bi ci boppam léegi nga dem ci sa WhatsApp comme nii xaar leen ma woon leen léegi boo demee nii ci sa WhatsApp da ngay bës accepter nga sélectionner par exemple dëkk Canada nga kii Canada ok après nga jël numéro bi nga coller ko dindi premier indicatif bi parce que am na +1 ba pare nga bës suivant donc mu ngi nii gis ngeen envoi du code léegi nag dañuy dem ci won SMS xaar code bi donc dama leen di fàttali aussi bu ngeen jotul code numéro bi du ngeen fay parce que après 5 minutes mun ngeen ko annuler te bu fekkee 20 minutes yi dafa jeex automatiquement mooy annuler boppam delloo leen seen xaalis bu fekkee jotoo leen SMS donc activation yi par SMS rek la leen di facturer du leen facturer su ngeen jotul SMS donc mën nañ xaar quelques secondes donc même bu ñu ñëwee tamit ci historique dañuy fekk kii du moins fii dina leen won seen kii yëpp seen solde yëpp dañ fekk activation gis ngeen code bi ñëw na code baa ngi nii ñëw na bu ñu ñëwaatee ci kii bi gis ngeen dañuy ñëw rek copier code bi boo ñëwee historique aussi da ngay gis code bi léegi bu ñu demee suñu WhatsApp bu ñu defee nii dugal code bi gis ngeen automatiquement day ñëw te am nañ léegi nii numéro Canada gis ngeen donc am nañ WhatsApp pour Canada suñu neexee donc non lii mën nañ ko ignorer parce que lii moom dalay laaj ba xam ndax da nga utiliser mail donc voilà instant yi am nga WhatsApp pour Canada donc gis ngeen c'est comme ça que ça marche gis ngeen c'est très simple même chose que aussi boo bëggee valider chaîne YouTube donc imaginez bu fekkee kii nga aussi ba pare bu fekkee da nga jënd numéro moom dalay facturer bu fekkee numéro bi jot na SMS donc mais bu jotu SMS du la facturer donc puisque bi jot na SMS facturer nañu nombre bu nekkee da nga bëgg a valider chaîne YouTube da ngay bës comme ni Google YouTube Gmail nga sélectionner par exemple numéro dëkk bi nga bëgg valider bu fekkee comme ay USA mooy États-Unis ñu bës ba pare activer ñu bës activer même chose rek même chose même affaire bi ngay def nga ñëw copier numéro bi dem ci sa YouTube bi nga bëgg a valider nga valider ko bu nekkee créer compte PayPal aussi da ngay ñëw nga dem bës PayPal donc bu nekkee créer compte même chose yeneen compte yi aussi même chose donc PayPal mu ngi nii nga dem créer compte PayPal jël benn dëkk numéro bi mais PayPal dama leen di suggérer ngeen def location moo gën a wóor parce que PayPal mën na leen laajaat code donc
il faut ngeen def location pour créer compte PayPal. Même chose aussi pour yeneen service yu bari, créer ay compte Snap, créer ay compte Facebook ak Instagram lu leen neex ci beneen dëkk. Donc c'est possible, même créer compte TikTok bêta léegi dootoo leen sonn da ngeen di ñëw ngeen bind TikTok. Donc boo bindee TikTok rek da ngay ñëw nga sélectionner ban dëkk nga bëgg sa compte TikTok nekk, ay France wala beneen dëkk. Donc boo bëgg mu nekk rek yëpp a ngi fi. Donc voilà, c'est comme ça, c'est très simple et très facile à faire tamit. Te code bi boo ko gisul nii après mu nga ko retrouver ci sa historique. Bu numéro bi jot code bi mu nga ko retrouver ci sa historique. Même chose que location bi aussi boo ko defee boo ñëwee par exemple def benn location numéro boo jotul SMS ci durée 20 minutes mun nga ko annuler te du la coûter dara, mais à partir de 20 minutes yi bu passé moom boo ko annuler da lay coûter dara. Donc gis nga numéro bu ñu loué nii bu ñëwee buñ ko annuler automatiquement da lay bindal annuler et se faire rembourser. Gis nga da ngay annuler mu delloo la sa xaalis bi. C'est très simple et très facile et très pratique aussi. Mën ngeen ko utiliser, c'est 100% sécurisé. Recharge bi yomb na, lépp yomb na. Donc gars yi comme nu ngeen ko gisee mu ngi noonu application plateforme de One SMS bi bientôt inchallah bu lépp normalé dinañ dem ba am application ci Play Store ak yëpp. Donc inchallah léegi nag mën ngeen ko utiliser 100% kii bépp problème bu ngeen ci am mën ngeen ko bind ci biir pour ngeen ñu mën a développer application bi ensemble. Merci et aussi mën ngeen partager seen lien de parrainage pour ngeen am ay token gratuit bu seen xarit yi recharger. Ciao.